di remercier presse bi nga xamné ñëw nañ tay man ma organisé combat kickboxing bi entre Paulis ak Ousain organisé ko pour Ndikou ak Fatou ñom nak dañu nek ño xamné yag nañ ma xamé ñom li la leen mëna défal ma waxone né aussi dañu nek ci période bo xamné nit ci dañu stressé té ñom dañu bëggal gaay yi ndax da ci dafa bok ci affaire wu sénégalais rétane comique donc voilà ma organisé ko laaj sama frère Griff mo accompagné ma ci sama sœur Zainab Abindour bima ko wowe aussi wax ko né dama bëggone def signature de contrat wu ki Paulis ak Ousain mune ma avec plaisir accès bi mu may mako gratuitement makoy remercier madame Lay merci beaucoup Abindour donc voilà gay jërëjëf ah oui ñëw ci projet bi projet bi nak dama japp né rek nit bo yagge ak mom dang koy dimbali chaque jour may la jënd jëndal la gal won la ñu nappé moko gën dama yagg di génné di len jox mané pourquoi pas bi pa ma teugal len combat sponsor yi espéré ma len ci wo ñu wuyu ci bu ko défé Paulis xam ngeen né yagul dara papa la ay cheikh la yok yor na terrain war na ko mëna tabax yëkëti kërëm ki ak tamit amna terrain ci luma lèr war na ko mëna tabax am kërëm loyer wacc ko dimbali famille wam ñu nek ay nit yo xamné dañu am jom dimbali sen bop et au delà di dimbali sen bop ñu ngi dimbali sen njabot ki ku ko xam xamné ñetti responsabilité la am yaam bi nek mbou mamam ak mom jabaram ak ñaari doomam ki tamit pareil famille wam dalen taxaw di taxaw bopam ki nonu mané yi ñoo fait la force nit nak di nga tollu fo xamné né ni il faut nga exploiter li nga xamné loolu la yalla may comme ñom nak rétan lo nit ci la len yalla may te nit ci bëgg nañ len pourquoi pas ñu defal len lo xamné ni après dañ ci gis sen bop mënu accomplir seni rêve ndax ku ci nekk ci ñun rek gëm na ni am nga ay projet waye am nga ay rêve aussi ñaari combat la Paulis ak Ousain amna yenen surprise yo xamne bëgguma ko wax ok mais ñom ñoo gëna fess gum ci ñi nga xamne te dem na gëna fess mais amna yenen ok ak pourquoi le choix de Ndikou ak l'autre Ndikou dama ko yagg sétan di ma rétan lo aussi ma bëgg casser ben image bu nit ci am ci Ndikou japp nañ né xawma ñu koy wowe sax gang cela mais Ndikou elle est remplie de sensibilité hein et des fois ñun ñu véhiculer au fond du lolu mo nekk ci ñun ki dafa yermande kessé lal xol té nit ku bax la ma bëgg à travers li may organiser aussi mu woné benen facette tam bu bokut ak li sénégalais yaakar ak fokk ci mom date bi nak dama koy bay ba après ok wa lepp dañ ci dafa bu sen box bi nga xamné alors ki gagné ci goor yi combat bu mag parce que ñom ñaar la ñom ñoy combat bu mag bi di nga am 3 millions ki ñak combat bi 1 million 500 ci jigen yi 1 million ki ñak am 500 000 ak sponsor yi nga xamné ni ñong ma ci gungé té vraiment préfère rester dans l'ombre voilà organiser dara té waxtano ak nit ki bamu wax la né paré na war na ko mëna mëna Ousain commencé na ay entraînement yag na def na une semaine mo ngi boxe té coach la am vraiment ko xamné expérimenté diko jangal et mo ngi ci et Paulis mom bima ko laccé daf mané dama ci dem ba djé ki mom waxatuma ko kenen ki ci top limma wax daf ma rétan lo daf mané Ndikou dafa yag yobbu fi du xalé jigéen yi dina ko wonné né nak amna benen jambar bu melni mom bu nek ci dekk bi muy faa wala mais bu nekul lolu lan leneen lay nek man damay liggey mais ci kaw may liggey duma bëgg heurté parce que lama sék ak ñom ñom la ko sékal waye nak dama am famille am ay njabot té baxna lool waye mënuma dëkk ci di leen jox lu dëgg waye war na leen mëna ubbi couverture porte bo xamné né man nañ ci gis sen bop ndax leer na ma leer yalla ni ñi sétan li tay dina am ñi nga xamné dinañ ci porter wu volontaire taxawu leen jappalé leen ndax xam nga né kuma xam man xamné né yor na kër yor na suuf yor na terrain mais ñom ay terrain rek lañu yor mëna buñu yëkëti brik té bëgg na ñu yëkëti brik parce que sama nit lañ ñam xalat bi dapp est ce que dina awu fay commerce ba lolu xam nga bu doon damay commerce ci ñoo dina démé nenen mudul ni mais lo xamné sur contrat la ko def lo xamné dama jël griffe Diouf jital ko ci né ko dama yag andak yow
Touba ci ben mer ñu récolter xaas bi mu jaar sa loxo nga doxale ko comme ni ko wara doxale man buguma dara jaar ci sama loxo grif lepp luy trésorerie ak lepp lo xamné ni gérance la grif mo koy gérer du man parce que wexna dunku mais li waru len jaaxal et dama japp né question bu mal sen parce que ñom ku ci nek tay bo jëlé cadeau wax fama jaar ak yow man ma len di wax dama sékkat ñom ñun nopi bañ ko wax mais nak vu que vous me poussez à parler tay japp na né buma yëkëté ben 300 mètres carrés jox ko Paulis warna ko mëna jappalé ko nan la yëkëté terrain bi mu jox loyer yayam surtout wacc ko ndax ni ngeen koy gissé ni dafa jël yayam def ko ci tek ko ci mbour kër di fay loyer bob wara fay loyer bi mu dëkk ak jabar ak jabaram ak ay domam yoy ay charge yu bëri la n'est-ce pas Bien sûr, parce que avant de faire ben programme, il faut que nous concertions, nous avons une expérience, nous avons une expérience, nous avons une expérience, nous avons exactement. Danaka man sax bo len bëggé dëgg dëgg idée bi amna ko parce que c'est normal nit kuy xalaat la mais ki tax ma gën ko dëggal moy ñaar ni ñom ñoma sonn ñom ñoma sonal top ci samay nopp ñun tamit bëgg nañ li bëgg nañ li bëgg nañ la bëgg nañ la jappalé ñu yañu wara jappalé yow lañu am donc boudé li suma ko défé ñom dinañ ci ci sen bop ba jappalé sen bop dama koy def kita à ce que nak ma dégg ci lu nekk ndax yag na dégg ci ñom lu nekk ñom dañu sol sama yéré amnañ ko ci man ki bu ñëwé sama kër day yek sama kawlal amna ko ci man dama ko bëgg trop donc c'est très normal tay ma taxawu len defal len li bëggal ci jaarale ci bëggal ci sénégalais dañu stressé wu le pays va très mal nañ ko nangul ça va très mal avec le nouveau gouvernement changement de régime bi le temps que les sous s'activent dañu xawa solo ñun ñëp et pourquoi pas ñu wut ño xamné dañu rétane lo man bima ko waxé medoun mi sama grand la xam nga né ci genre yi du ci ñew medoun mais bima ko waxé mo ngi won ci kaw la lam medoun daré ba sonu né mamay yow do nit man damay ñew té bi muy ñew du 100 francs bu ma laccé wayé ku xam medoun xam fi yu mu am ci snap buy déplacé wu lu mu bon xana di nga ko ci 500 000 jox ko mais 0 francs tax da ci contane Zeina Bamba paré kenen ak kenen paré yeen ñi tay ngeen nek ay presse amul kenn kuñ ci déplacé jox la sa passe yeena ñewal sen doom kon idée bi neex na len do la japp alors comme ni li nga xamni mom moy deux bi ci am ko ni ko jappale di ngi len di jappale est ce que tam xawa nekkul ben plan de communication bo xamne ko bëgg taxawal structure bopam bo xamne da fay jëm ci walu organisation xam nga structure bi taxawal nako yag na awuma ben fit bind baldous event bu fekke jaaruma ci notaire dama jaar ci notaire mais sénégal j'ai pas besoin de me justifier que amna société wala ma ngi def li lolu man la concerner yaakar na ni buma len rédiger wul won ay contrat duñ ci gis sama mais je suis obligé bay ci sama trou société ou sinon société bi mënon na dund laissez vous lancer ko côté buzz je dirais pas buzz parce que buzz amul solo ci liñ ci def mo am solo donc jappuma ni li buzz la parce que ni ay nitu bruit la soxla wuñ ma buñu talé sen téléphone yi tek rek def nañ bruit hein au passage ma si remercier bisou jagana mi nga xamne bima ko wowe wax ko ko aussi daré ba sonu né ma anniversaire RT 2S TV moy waja ñew na len defal spécial plateau momit moma ci gungé moma ci dolel donc je tenais à le remercier voilà mu bay ma xel parce que qu'on le veuille ou pas Aw Balde n'est plus à présenter madame bo démé Google bo tapé Aw Balde rek day génn kita nak à savoir lan mo ci nek mais j'existe déjà et j'ai pas besoin de le gouvernement pour exister parce que j'ai existé avant ce gouvernement mais c'est des jeunes c'est des gens ambitieux ma len di ñaanal yalla yeen bi oyf sen kaw mais duma len ci saxo très honnêtement sama question moy dox comme question yayi bari nak parce que non du question yo yalla yo mais moy joxe moy sédalé hein n'est-ce pas man sama yéné rek la am té yalla nako yalla suñu borom mo tax donc voilà mais du question yo té dama dëkk ci dëkk bi bokku ci dëkk bi yagga def lu bax ci dëkk bi nit am programme am woma ma déplacer wu gëm na né programme bi kuma ci wo di ma fekk ci ndax nit yagga na ma wo ci ay yëfam ma dem ci voilà lan mo la dugal ci affaire